تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا مدى على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء waskurtihi muqaddamat rabbiya wasrah biha sudura man ta'allamu sharhan bihi la tahtarihi muslimu barkeb Sëriñ Tuubaa mbokki julli di mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew mboolem ñuy topp seen télévision bi 2STV ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz maa ngi lay fay am nuyu te di la nuyu tey nuyu mboolem sa téléspectateurs yi topp sa émission ba am solo bi di santaat yàlla nag ci dikkaat ci jotaay bi ak Maodo ba am solo bi nu andeeti ñaan dugg ci bismillah àggale ko alhamdulilah daja ceeg xaboolullah. Oustaz jërëjëf wax nga dëgg kon tabaski ban philosophie lañ ci mën a jàngee ban ikma lañ ci mën a jàngee loolu it lu ama am solo la lu mat a waxtaane la ndax boo xoolee li tax mu am solo ñu bari ci noonu dañ koy jël ci kaw rek mooy forme bi waajal tabaski gi événement bi wutum xara reen di lekk ndàngam te suñ borom deful dara ci asaar lépp lu mu def lu nekk am na ak jublu mooy li ñu tuddee maqaasit mooy jubluwaay jullit bu ci nekk nag dafa bari ay bind yoo xam ne tabaski daf la koy jàngal bind yu bari ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa mbokki jaam muy société bi yoo xam ne yooyu yëg-yëg loo ko gën a teewlu gën koo yëg borom xam-xam dañuy wax ne yaa gën a tabaski yow xaqiqatan waaye nee na yooyu yëg-yëg na koo xam ne sero amu ci benn yëg-yëg dañ koy tuddee naan ko ndawalu ndax da ngay dégg rey nga sam xar lekk nga naan waaye yow jàngawoo ki dara yëgawoo ki dara yokkowoo ki dara te suñu borom na bëggewu ko woon noonu moo tax lislaam lépp dafa am ay maqaasid mbir mu ñëw mu nekk daa am ab jullit lu mu ci war a jànge daa am lu mu ko war a yokkee fu mu koy jëlee ak fu mu koy yóbbu ngir mu mën a am résultat ci loolu mu am yokkute mbiri lislaam yëpp noonu la mel mawxisa da ciy am ak xibra boo gisee alxuraan naan laqad kaana fii qasasihim xibratun li ulil albaab ak wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi haazihil haqq waaye wa mawxisa wa zikraa lil mu'miniin bu ko dee nettali histoire yi mag ña mu yónente yo ko jiitu dana ko nettaliwuma ko rek ngir bëgg a nettali waaye xibra da ciy ne li ulil albaab mawxisa da ciy ne ak zikraa waaye lil mu'miniin mooy kon da nga ci am ak waar ak fàttaliku ak dolliku ab xam-xam ab philosophe ab ikma boo ci war a jëlee mbiri lislaam yëpp nag noonu la mel non xibra ci génn rek moo tax nii nga defee thème bi am solo te aminu solo mooy bu nu fàtte ni tabaski cosaan li cosaanoo wut ci sarixatu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi ngi cosaanoo ci sarixatu maam Ibrahima waaye nag cause ba ko taxoon a jug boo xamul cause ba doo mën a tabaski da nga mën a ndawalu nag cause boobu xam gi nga koy xam moo lay jox départ boo mën a amee li ngay jànge ci tabaski moo tax lu am solo la ñuy waxtaanee boo gisee alxuraan ci suuratu Hajj loo xam ne cosaanu wut ci diine yonent Yàlla Muhammad mi ngi cosaanoo ci diine maa Ibrahima ba noppi yàlla jële ko ci diine maa Ibrahima ja ba noppi actualisé ko ci diine yonent bi ba noppi yonent bi def ko muy sunna ci nun xeet wépp képp kuy ab jullit di bokk ci xeet yonent Yàlla Muhammad daal koy sunnaal ci yow ci ku ko man ñu ko mën a tudde ko ànd ak ñu ko man mu doon feet loola am na bind bu muy jàngale ndax Ibrahima yonent bi def na ab diggante kon bu yàlla jëlee menn mbir foofee andil ni ko te li tax nga xam ne mbir mi doy na waar mooy du lu xewoon ca yonente yi rek yàlla actualisé na ko ci nun xeetu yonent Yàlla Muhammad déedéet alxuraan nee na wa li kulli ummatin jaxal naa mansakan li yaskuru smallahi ala ma rasaqahum min bahimatil anham fa ilahukumu ilahun wahid falahu aslimu wa bashiril muqbitin ci suuratu Hajj afaa muy daanee sax baamtuwaat na même aaya bu nuur ak boobu mooy likuli ummatin jaxal naa mansakan hum naasikuuhu falaa yunaasihunaka fil amri wadduhu ila rabbika innaka la ala hudan mustaqim suñu borom dañuy xeet wu fi musa jaar tànnal naa leen seen mansagu bopp baatub mansag nag borom xam-xam yi wute nañ ci ak prix leen ci mufassiroon yi ñoom dañ koo firee ismul makaan mooy makaanatul xibaadati maanaam xeet wu ne yàlla wutal na leen dëkk boo xam ne mooy seen dépp sacré maanaam dëkk boo xam ni la ëpp ki seenu xeetu jaamu yàlla gën caa màndargaw ca lañ ko doon amale ñu bëgg a wax ni nag xeetu yonent Yàlla Muhammad nag seenub cër ci loolu mooy Makka ak yam fa def ak yu mel noonu am na ñoo xam firee nañ ko noonu ngir delloo baatum mansak ci baatum nusuk gis nga fële ci suuratu Baqara wa atimul hajja
wal humrata lillah fa in nuxsirtum fa mastaysara min al adyi wala taxliqu ruusakum xata yablaqa al adyu mahillahu fa man kaana minkum marida aw bihi azam min rasihi fa fiddiyatum min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk xam ne nusuk mooy jaamu yàlla ci rendi waaye nag Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu mi nga xam ni day kenn ci mufassiroon yu mag yi nag ki nga xam ne saa yu duggee ci am prix nag prix ma day gën a dëgër ngir jagli gu ko yàlla may nag ci alquran ndax bul fàttali yonent yàlla Muhammad moom la woowoon jàng ñaanam nga tifli ko ci gémminam ne ko ñaan naa yàlla mu dégg loola taawilu alquran kon kooku da ci am jagleeg boppam moom ak groupe bi ànd ak moom man sax ñoom dañ koo firee nag xiidan mooy feet mooy likkuli ummatin jaxal naa xiidan bi max naa xiidahumul la si yaxtaadunahu maanaam xeet wu ne yàlla tànnaloon na leen seen bis boo xam ne mooy seenuk feet gu dox seen digganteeg seen borom ak société ba ngir nu koy jaxamoo yàlla daal ne yonent yàlla Ibrahima nag bokkoon na ca feet nga ko yàlla tànnaloon muy tabaski googu ndax moom moo ko wote woon daal ne ñun nag xeetu yonent yàlla Muhammad feet googu yi suñu borom da ko actualisé waat ci nun def ko mu lu nu sunnaal ci nun daal ne nag loolee nag am na lu muy junju daal ne la muy junj nag mooy lu tax ñu def ko xiidul akbar mooy benn gu mag gi cosaanoowul ci diine ji ba noppi doon suñ feet gu mag nga xam ne moo gën a mag sax korite nee na loola pour nga dégg ko man koo jariñoo mooy daa am bind bu ci yàlla di wane bind yi nag bari na Alaaji Maodo fu ñu ko mënoon a jaare jàngale ko fii ak Tabaski bi seen jàngale benn bind waaye bind bi ma bëgg ñu jàng ko ci tey suñ borom nee na bind boobu ku ko ci gën a yëg sa na nga xam ni yaa gën a Tabaski mooy bindu al ibtilaa muy nattu ndax buñ fàtte ni cosaanul Tabaski am nattu la woon ci maam Ibrahima examen mooy épreuve te li ci doy waar mooy suñu borom nee na nattu boobu daloon ci Ibrahima te doonoon dernier nattoom ndax du premier nattoom nee na nattu boobu saa yu Tabaski ñëwaatee yéen julli ñi Tabaski ñëpp ku ci nekk benn élément nga bu mel ne bu taxawee Ibrahima wala nga taxawee Ismaahila boo dee jigéen wala nga taxawee Hajara xool sa digganteeg nag yow bu doon yow ci sa position léegi actuellement sa digganteeg sa borom yow taxawaay boobu bu doon yow foo ca toll kenn ku ci nekk nag kem ni nga ca rawee sa morom noonu nga gën a jariñoo ci Tabaski noonu nga gën a Tabaskee bind boobu moo tax moo mat a xam Ibrahima sunu borom da koo nattu ñetti nattu waaye Tabaski bii nag Alaaji Mooda moo doonoon dernier épreuve am bii tax bu ma ko doon misaal mu ne ñu jox ko doctorat ngir yàlla def ko muy imaaman linnaas imaaman linnaas mooy ma def la ngay sama ilimaan ci kanamu nit ñi ñëpp di la roy ci tawhiid nga leen di jàngal yàlla nga doon sama xalifa ci kaw suuf ndax léegi nag mate nga ko sëkk bu ma ko doon misaal première natt bi moom dafa mel ni da ci doon jëlee diplôme bi ñuy wax BFM waaye boobu mënta tax mu doon imaaman linnaas mu jógee ci dem ci deuxième natt bi di ko jëlee diplôme bi ñuy wax bac waaye mënu ko def imaaman linnaas bi mu jógee bac nag ba dem université nag concours bii nag nga xam ne moo waral Tabaski doctorat la ci jëlee ba tax suñu borom ne wa isibtalee Ibrahima rabbuhu bi kalimaat fa atamahunna xaala inni jaahiluka lil naasi imaaman xaala wa min surriyati xaala laa yanaalu hadiya saalimiina ca suutu Baqara ñun yàlla ba nu nattoo ibtilaa wa isibtalee daal ba ngi jóg al ibtilaaw ba nu nattoo maam Ibrahima ca nattu yu bari ya tam matal yëpp examen yëpp mu daa koy gañe fa atamahunna booba nag lan ne ko xaala ñu ne ko nag léegi nag inni jaahiluka lil naasi imaaman kon bii moo doonoon darñel bi bala maa dugg ci nattu yooya suñu borom nee na ñett yi ñu ko jaarale muy ñetti école yi nattu yooyu BFM bi bac bi doctorat bi nga xam ne moo ko def imaaman lin naas te moom mooy bii moo mujjoon muy Tabaski moo tax gisoo Tabaski sax balaa ul mubiin la ko tudde falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaynaahu ay ya Ibrahim qad sadaqata ruhya inna kasaalika najzil muhsinin inna haasa lahuwal balaaul mubiin wa fadaynaahu bi sibtin azim wa tarakna alayhi fil axirin daane salaamun ala Ibrahim kasaalika najzil muhsinin innahu min ibadina al muminin gis nga al balaau al mubiin nga xam ne ñaar yëpp da ko wutal alif ak laam muy istixraax nga xam ne mooy natt bu mag baa mag nag mooy dernier natt bi mooy bii su borom na ne la ko tàmbalee ci première ba deuxième ba ak troisième ba yéen ñii Tabaski ñépp ku ci nekk le minimum première école bi moom boo ci nattee sa bopp te mënoo ci am benn diplôme yow xamal ne moom da ngay ndawalu rek yaa ngi ndawalu waaye haqiqatan nag àggoo ci Tabaski ak jëriñoo Tabaski waaye ki mën a àgg nag deuxième diplôme bi moo gën a Tabaski waaye nag ka gën a am tawfiix nag mooy am ay point nag ci dernier bi nag mooy li waraloon Tabaski moom kooku moom day mutlax moom yii point nag jullit bu ci nekk na ci bàyyi xelam bu ci Tabaski mooy yan Alaaji Maodo nag bala maa dugg ci natt yi waraloon Tabaski gi baatum natt itam position bi mu taxaw ci lislaam taxaw ko ci diggante jullit bu ne diggam ak boromam ak diggam ak mbokki jàmmam yi dafa mat a xam bul fàtte ne alxuraan nee na
ñun jullit ñëpp boo gisee mu daan ñu wutal benn feet bu tudd tabaski mu mel ne benn suuru exement la ci kenn ku ci nekk mu doon nattu sa digg ak sa borom nga xool ki nag sa digg ak sa borom te ku ci nekk nag di nga ci doon sa professeur bopp mooy da nga xam foo ki toll nee na boo gisee ma def ko bul defe ni dama ko def pour asar ñu ne ko lu tax mu ni jëmmi nattu mooy li nga xam ne man yàlla ci lay ràññatle yéen sama jaam ñi kenn ku ci nekk ni ma gëmee ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun déedéet wa laqad fatanna allasina min qablihim fa la yaxlamanna allahu allasina sadaqu wala yaxlamanna alkaasibin bu leen njort ne da ngeen naan gëm naa rek man yàlla ma ne d'accord donte xam naa lépp déedéet danaa leen jaalale ci ay épreuve ay natt kenn ku ci nekk nag kem ni nga mën a supporter natt man koo muñee ni man koo nangoo sa digg ak sa borom te doo ci saalit doo ci waxee lu nday xeeb doo ci jëfe lu nday xeeb doo ci xeebu kenn ku ci nekk kem degere bi nga mën ci loolu sa ngëm noonu la toll ku ci ëppale sa moroom yaa ëppale ngëm seen degerey tawhiid maa ngi koy xamee ci natt yi ma leen di teg seen degerey taqwa maa ngi koy xamee ci loolu ba ci seen degerey bëgg yàlla sax maa ngi koy xamee ci natt yooyu kenn ku ci nekk kem ni nga mën a seeree natt ni nga ko mën a muñe ni nga ko mën a diseeree ni nga te mën a sàmme sa ngor ba doo ci xeebu doo ko ci jëf doo ko ci wax man koo delloo ci sa borom te doo ko delloo ci mbokk jaam ñi bëgg leen koo jiiñ nga xam ne suñu borom nee na yéen ni ngeen rawantee ci loolu noonu ngeen rawantee ci kan ci man yàlla loolu tax gis nga taxawaayu natt te da ko fa bari daat ni wala nabluwannakum hatta naxlamal mujahidina minkum wa sabirin wa nabluwa aqbaarakum gis nga maa kaana allahu li yasara al muminina ala ma antum alayhi hatta yamisa al xabisa min at-tayyibi wa maa kaana allahu li yutlihakum ala al xaybi walakin allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tuuminu wa tattaqu fa lakum ajrun azim ali imran saxiix ba di ngeen yaakaar ni dama leen di bàyyi rek noonu ngeen naan gëm nan rek ma tàccu déedéet chaque jour dinaa jaarale ci seen diggante yi ay natt yoo xam ne sama digg ak yéen lay dox ak ay natt yoo xam ne day dox seen diggante ak seen mbokki jaam ñi lu ma ca jublu mu ne philosophie bi mooy gis nga philosophie tabaski mooy ma mën a xam gu may wanee ndax yàlla amul kumpa ma mën a xam gu may wanee kenn ku ci nekk sa degré ngëm kenn ku ci nekk sa degré ragal ma kenn ku ci nekk sa degré bëgg ma ak sopp ma ak wéetal ma maa ngi koy xamee ci résultat yi ngay jële ci natt yi may jaarale ci yow après waaw yaa ngi dégg de loolu ay aay yu bari la ba ci sax nee na seeni place ci alxuraan sax mi ngi rawantee ci noonu ngeen di rawantee ci mën a supporter natt yooyu gis nga am xasibtumu an tutraku walamma yaxlamillahu alladina jaadoo minkum walam yattaqisu wala rasulihi wala almu'minin walija wa kaana la gis nga fële sax boo demee ci suuratu baqara moom dañuy am xasibtumu an tadxulul janna walamma yaatikum masalu alladina xallaw min qablikum massathumul baxsaau wa darra wa sulsilu hatta yaqulu rasul walladina amanu maahu mate nasrullah ala inna nasrallahi xarib lu leer nga wax ci lu leer léeg-léeg moo wax fële am xasibtumu an tadxulul janna walamma yaxlamillahu alladina jaadoo minkum walam yattaqisu yaa ngi dégg loolu lépp lu mu cey jàngale mooy nekkate kon ci natt yi la sunu borom di ñu defale examen yi nga xam ne kenn ku ci nekk sa daraja ci yàlla ci lay firikoo say diplôme ci nga koy amee kon gis nga taxawaayu nattu ci jullit bu ne te Alaaji Maodo ñu bari nag boo nee nattu dañuy jàpp ne nattu moom autis rek la su borom ne déedéet nattu yi ni ma leen di nattoo ci lu turu nuru fitnaak tiis noonu naa ne di nattoo ci xéewal de xéewal sax day doon nattu yaa ngi dégg ni jafe-jafe di doone nattu moo tax ca lan bi yaa mu ne wa nabluukum bis sharri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaxuun ci lu wér nga wa nabluukum dama leen di nattu bis sarri ci aw ay muy tiis waaye wal xayri aku yiw kon nekkate xéewal gu tàbbi ci loxo mën naa doon nattu niki aw ay bu tàbbi ci ni mën naa doon nattu loolu nag bu ñu duggee ci waxtaane dëgg-dëgg philosophie tabaski danaa ko firi ba mu leer yaa ngi dégg kon gis nga nattu position ma ngi noonu kon ci la yàlla di examen jaam yi seen diggante ak seen borom kenn ku ci nekk mu lay jox diplôme bi nga am ci moom ak sa maqaama ci moom léegi nag nattu bii nag ci tabaski li tax mu mat a jàng suñu borom nee na yontu yàlla Ibrahima dama ko nattu ci ñetti xeetu nattu boo xam ne bii moo doonoon darñeel bi waaye yëpp nag am na ci ndam ñetti xeetu nattu yooyu nag yéen ñëpp ku ci nekk dinaa la ci jaarale ku ci nekk na ci natt boppam fam ca toll foofu la toll ci tabaski bu ci amul benn point nag bay boog nga xam day ndawal nga dëgg de maa ngi dégg de moo tax moo ca toll rek fa la toll ci tabaski foo ca toll ci ñett yi muy bëgg a wax fa nga toll ci tabaski kon kenn ku ci nekk nag bàyyil sa xel kon ci li muy bëgg a wax ci natt yi ci natt yi aca bismillah ñu ne ko ban ak ban la mu ne xeeti nattu yi ñetti xaaj rek la li ñu tudde al ibtilaaul maaliya
mooy yàlla neen dinaa leen natt ci seeni alal Ibrahima jaarale na ko ci ak li ñu tuddee al ibtilaa'u nafsiya mooy dinaa leen natt ci seen jëmmi bopp yi nga xam day concerné seen yaram ak seen jëmm bu mujj mooy al ibtilaa'u haqiidiya mooy dinaa leen natt nag ci seen wàllu pas-pas am ñu ko tuddee ibtilaa'u xalbiya waaye ibtilaa'u haqiidiya moo gën a mat ndax ñett yëpp daa concerné xol moo tax ibtilaawu maaliya am na communication ak xalbu bi ibtilaawu nafsiya bi am na communication ak xalbu bi ibtilaawu xaqiidiya bi am na communication ak xalbu bi forcément ndax yooyu yëpp ki sa xol la ñuy génnee résultat bi mooy nan la ko sa xol si porté ndax mooy wane comportement bi ci yaram bi natt ki sa wàllu alal yonent yàlla Ibrahima ci la ko suñu borom njëkk a jaarale avant tabaski yi maa ngi ci procédure tabaski bi te loolu ñun ñëpp dañ ko cee war a jàng alaaji moo da natt nag ci sa wàllu alal suñu borom da ko xaajaat ñeenti xaaj boo gisee ca sóoratu fajri suñu borom nee na jox la alal nattu la xañ la alal nattu la ci biir jox gi ak xañ gi am ngeen ci ay examen yoo xam ne kenn ku ci nekk da nga ci am diplôme booy am nag xool ko mooy ban ak ban fa amal insaanu isaa mabtaleehu rabbahu fa akramahu wa nahamahu fa yaqul rabbi akramani wala rabbuhu xam nga ibtalaahu la ko tàmbalee fa amal insaan isaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa nahamahu fa yaqul rabbi akramani wa amma isaa mabtalaahu encore fa qadara alayhi rizqahu fa yaqul rabbi ahanani kalla bal laa tukrimuuna al-yatiima wala tahudduuna ala tahaamil miskiin wa taakuluuna turaasa aklan lamma wa tuhibbuuna al-maala hubban jamma kalla isaa dukkatil ardu dakkan dakka ba ayee jeex te la ko waral kat suñu borom neen xam naa ko mooy innal insaana li rabbihi lakanuud wa innahu ala dalika la shahid wa innahu li hubbil xayri la shadid nattu alal nag ñeenti xaaj la kon mu ni ñeenti xaaj ban ak ban la suñu borom nee na bi ci gën a métti mooy ki nga xam ne dama koo jox alal ba noppi nattoo ko alalam doon muxlik ci moom mooy da koy alak waaw jox naa ko alal ju bari waaye natt bi ma ko nattoo ci alalam mooy alalam da koy alak ñu ne ko nu mu koy alagee loolu nag ñëpp nañ ko tàmbalee ku ne xool sa bopp mu ne nu ngi koy alak mu ne kooku natt bi mu am mooy alalam li muy bari du ci def lu dul lu koy jural bàkkaar waaw ndax lépp da koy def fa naqari suñu borom am nañu yàlla subhanallah te xam nga ni ki nar a def lu naqari suñu borom bu ko booleeg ami moyen da koy gën a jekku ndax milliardaire nag waaw bu bëggee jàdd moom lay gën a yomb nag ci ku ayudul loolu yaa ngi dégg ci lu wér suñu borom nag nee na loolu mooy groupe boobu képp koo xam ne nag suñu borom da laa nattoo sa alal doo ko def ci lenn lu dul lu naqari yàlla da ngay dugg ci groupe xaaroona ndax xaaroona mbiram alxuraan moo ko nettali ida xaaroona kaana min qawmi Muusa fa baqaa alayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa inna mafaatihu la tanuu bil husba ulil quwa is qaala lahu qawmuhu la tafrax inna allaha la yuhibbul farihin nu mujje suñu borom dani na mujje mooy kat fa xasafnaa bihi wa bi daarihi l ard fa maa kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa maa kaana mina muntasirin suufa mujj wan na ko mag alalam ja yëpp yaa ngi dégg kon nag moom joxoon nañ ko ay moyens waaye yàlla dogal na fa naqar yàlla rek la ko doon def su mbara ne am na jullit boo xam ne nag yàlla mën na koo jox alal waaye natt bi gën a mitti nag mooy mu nattoo ko ci alalam da koy alak ndax ca safaan ba rek la koy def kooku mooy niveau bu mag ba mu gën a wàcc mu ne ki ci topp nag nga xam ne moo tane mooy ki nga xam ne nattoo nañ ko jox ko alalam kon nekkate jox la alal nattu la nattu gi nag yim mën a jur la yàlla njëkk a wax ma yàlla da lay njëkk a wax résultat yim mën a jur ngir nga mën koo moytu moo tax suñu borom ko bari yërmande la nga xam ne yow mi am alal chaque jour yii mu lay wax bu ci nekk mën nga caatab bi léegi nag li tax mu di la ko wax moom suñu borom daa bëgg nga préparer sa bopp ci bindub tabaski gii ba bañ caatab bi yaa ngi dégg gis nga yàlla ni mu bari yërmande loolu mooy bind bi mu ni deuxième natt bi ci alal mooy ki nga xam ne alalam naam du ko alak ngir defu ko fu naqari yàlla waaye nee na moom alalam pertaange la koy jural xusraanul mubiin ñu ne pertaange mooy lan mu ni mooy du ko def fu naqari yàlla waaye defu ko it fu neex yàlla waaw lu ko jur mu ni parce que moom li mu ciy def lépp moo xam ci boppam moo xam ci nit ñi da koo deful ngir yàlla mooy ixlaas bi amut lu tax mu di ko def yoraa onam naa sax mooy day bëgg ku ko tagg ngistal bëgg ku ko naw bëgg ci amu tur bëgg caa tiitur bëgg a nangam yaa ngi dégg loolu nag yàlla da ko soxla nag sell amu ca yaa ngi dégg moom na alxuraan di wax fële di wax ni wallazina yunfiquuna amwaalahum ri'aa annaasi wallazina yunfiquuna amwaalahum kon ñu ngi dépassé seen alal ci yoonu yàlla ri'aa annaasi nag moo ko jur wala yu'minuuna billah wala bil yawmil aaxiri wa man yakuni seytaanu lahu qarina fa saa qarina wa ma saa alayhim law amanu billahi wal yawmil aaxiri wa anfaqu mimma razaqahumullahu waaye nag loolu amul tawfiix ga mooy ñoom li ñuy def lépp yàlla dafa taxul moo ne day li ñuy def ci seen bopp di ko def ci nit ñi bu ñu ko defoon ngir jëmm yàlla bu boobaa da leen jureel tiyaaba ci lu wér yaa ngi dégg waaye rek annaas la
moo tax muy wax naan yaa ayyuhal lazina aamanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal asaa ndax kat kallazii yunfiqu maalahu ri'aa an-naas wala yu'minu billahi wal yawmil aaxir fa masaluhu ka masali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldaa laa yaqdiruuna alaa shay'in mimmaa kasabuu wallaahu laa yahdil qawmal kaafiriin ndax allazina hum yuraa'uuna wa yamnahuuna al-maa'uun ndax li ngay dundalee sa alal jooju li tax mu di la ko jàngal mooy dalaa bëgg wax ne mooy yim la jox mën nga koo terale sa bopp ngir yëg teraange suñu borom gi tere gi sa njaboot dimbali ci mbokk julli ñi mu dugg ci at-tahaawun alal birri wa taqwa ngir sàkku ci yërmande yàlla loolu dana la jural texeeg teg ëllëg ndax wa maa li ahadin indahu min nihmatin tujzaa kooka kat illa ibtiqaa wajhi rabbil a'laa moo tax lu mu ko jural wala sawfa yardaa wa masalu lazina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa mardaatillaahi wa tasbiitan min anfusihim moom it ka masali jannatin bi rubbatin asaabaha waabil fa tarakahu saldaa laa yaqdiruuna alaa shay'in mimmaa kasabuu wallaahu laa yahdii qawmal kaafiriin waaye masalu lazina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa mardaatillaah koo xam ne nag day joxe alalam ngir sàkku yërmande suñu borom sàkku ñu gërëmul suñu borom da ci gàññe kon gis nga deuxième nattu bi ki mu jox alalam alal ji nag du ko def fu ko naqari yàlla fu naqari yàlla waaye du ko def fu neex yàlla ndax lim ciy def le da koy perte jural lu ko yiw mënoo wax ne nag jural na ko bàkkaar ndax comme taggu nit ñi yooyu la ci bëggoon te am na ko ca mënoo wax ne bàkkaar la fa la yem waaye fa la yem deuxième nattu la waaye troisième bi ci alal maa ngi ci nattu ci ibtilaaul maaliya maa Ibrahima ci lañ ko njëkk a jaarale suñu borom di ñu transiel nag nattu ci alal ñeenti xaaj la ko def kon bu njëkk bi mooy kim nattoo alalam di ko alak deuxième bi mooy kim nattoo alalam di ko jural pertange ndax du ca gañ a dara yaa ngi dégg waaye troisième bi moom métti na lool mooy nee na ki nga xam ne alalam da koy mbugal ñu ne ko kooku mooy kan mu ne mooy ki nga xam ne dama ko nattoo nay moom alalam ñaara ko ci dal du ci jëriñ boppam du ci jëriñ nit ñi subhanallah te am na ñu ko nattoo am na ñoo xam ne fi ne mën nañoo lu jeex te boo leen gisee yërëm leen waaw boo leen gisee yërëm leen dañuy daw rek ba noppi sax noonu nu mel sax bu ñu gisee ko am alal di ko joxe sax dañu lay jéppi ndax dañoo bëgg noonu ñu mel wàllu ko ñëpp moom la yàlla ne allazina yabxaluuna waaye wa ya'muruuna naas bil buxli tekki waaw dëgg yàlla mën nañu bañ a yegg foofu wax dëgg yàlla yow kay nay nga ba noppi bëgg a digle ak nay tekki mooy ne ma mel na ko ñëpp mel mën nañ sax bañ a yegg de wa yaktumuuna maa aatihumullahu min fadlihi nag moo leen ko teg neen ñoom dañoo nëbb xéewalu yàlla gi santunu waa gis nga ni mu ko tëjee wa yaktumuuna maa aatihumullahu min fadlihi wa a'tadnaa lil kaafiriina azaaban muhiina gis nga allazina yabxaluuna wa ya'muruuna naas bil buxli waaye wa man yatawalla fa inna allaha huwal ganiyyul hamiid waaw ala kulli haal gis nga ni yéen yàlla misaale moo tax ma naa yunti wala taj'al yaddaka maxluulatan ilaa unuqik waaye wala tabsuthaa kullal basti fa taq'uda maluuman mahsuuraa inna rabbaka yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdiru innahu kaana bi ibaadihi xabiiran basiiraa ca lisraa yi bu sa loxo bi dagg ba nag dagg ki sa mbagg mi mooy naya ba mu ëpp bu ko tàllalit ba mu ëpp ngir kat boo ko tàllalee ba mu ëpp li nga yor lépp nga joxe ko boo moytu da nga toog doon ko ni loolu la ñu tuddee wasatiya waaw xoolal wax yi nu alxuraan lu day war la wala taj'al yaddaka maxluulatan ilaa unuqik nee na ñii moom dañoo nay ba seen loxo fii la dagge gis nga kii loxoom dagge fii ci mbaggam mara day taali ñaara ko dal mooy loxoom bi mënu cee jariñ kenn waaye mënu cee jariñ boppam waaw perte deux fois mooy perte les su borom nee na am na ñoo xam ne alal ji ma leen jox natt boobu moo leen ki daal jariñuwun ci te moo ne yoroon nañ moyen boo xam ne mënoon nañ cee defar addina defar ci àllaaxira seen lépp baax waaye nattu la waaye alaaji Maodo loolu mooy troisième nattu bi ci alal troisième degré bi waaye première bi gën a suufee nag ndekete mooy bi ñëpp jàpp ne mooy nattu ci alal mooy nee na ma xañ la ko benn bari le woo wala li nga jot a am ko néew sikk dugg ci wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal joohi wa naqsin min al amwal wal anfusi wa samarati wa bashir sabirin ndekete néew alal sax dëgg la nattu la wala nga am alal dara sikk ca dëgg la nattu la waaye ndekete boobu sax moo gën a suufe ndax ñett yu njëkk yëpp gën a metti nag fuuf kin jox alal ba nopp mu yóbbu ko safaan ba mara di taali kin jox alal ba nopp mu juróo ko perte ngay àdduna ak alaxira mara di taali kin jox alal ba noppi nag moom jëriñëwu ci nga xam ne alal ji da koy mbugal moom mara di taali kooku ki ci amul lu bari moo gën a kii léegi nag Ibrahima nag li taxoon ma jàdd foofu maa Ibrahima war a tabaski su borom da koo njëkk a nattoo ci mbirum alal xam nga maa Ibrahima ñun ñëpp xam nañ ni yàlla da ko mayoon ay xéewal ko bari woon alal la bokk na ci yonent yi gënoon a riis waaye suñu borom nee na nattu naa ko ci alalam ba alalam duxul digganteem ak boroomam maanaam yàllaa ko gënal alalam jaami suñ boroom yi itam ñoo ko gënal alalam kon alalam boolewu kook boroomam boolewu kook moroomi jaamam yaa ngi dégg loolu nag c'est très difficile ci borom alal mooy sa alal du la booleeg jaam ñi du la booleeg sa borom yaa ngi ciy dimbali jaam ñi te yàlla tax di ci jaamu sa borom yaa ngi dégg bew amu ci
Ibrahima nag natt boobu suñu borom jox na ko moo tax nga dégg sax mu di ko tagg fële di wax ne inna Ibrahima kaana umma su suuratu Naxli inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifa walam yakun mina mushrikiina waaye shaakiran li anhumi mooy ku doon sant la ci xéewal yi ko yàlla jokkoon borom xéewal la woon shaakiran li anhumi ijtabaahu wa hadaahu ila siraatil mustaqim li ko may nag mooy yàllaa ko tànn te gindi ko ci siraatil mustaqim noonu la ko ci nattoo woon boo demee ci siira dan ni Ibrahima bari woon na alal ba jur gi mu yoroon di ko sàmm rek waxuma sax yete compte ya waaye jur gi mu yoroon di ko sàmm ñetti téeméeri kalbu yi daan sàmm jur gi kalbu bu nekk takkal na la bàggu or kon xam nga ne takkaayu xaj yi rek alal la ndax 300 xaj yoo xam ne bu ci nekk bàggu or nga takk ñii na bàggu jamaa loolu rek alal la waxuma laa ne kon alal yeni sàmm kon nu mu toll nee na yàlla yabal Seydina Jibril lii nag kuy Tabaski ku ne bàyyi ci sa xel sa digg ak sa borom yàlla yabal Seydina Jibril mu soppaliku nit dikk ba ci wetam ngir natt ba xam alalam ju bari jii ndax moo ko gënal yàlla wala alal ji ko gënal yàlla wala yàllaa ko gënal alal ji mu ñëw ba ci wetam rek sàbbal yàlla ndax ab yonent tawhiidam day rëy daan ni subboohun xuddoosun rabbu ruuhi wal malaykati tudd turi yàlla yu sell yooyu Ibrahima loolu tab bi ci xolam neex ko ba mu ne ay waay ku tudd saa borom bu baax bi kii day bég naa ci moom ba sama alal ji xaaj naa ko ñetti xaaj jox naa la benn bi ngir terale la ko ñu demaat tuuti Jibril baamtuwaat wax ji ndax Ibrahima toog ba yàgg mu ne nammaat naa kaddu gu neex gi ma déggoon de kooku doon tagg saa borom bi ak neexoon mu déggaat ko mu ne waat ci pàcc kanam ma waxaat ko mu daal di jëlaat beneen xaaju alal bi jox ko kon benn xaaja des ba muy àgg ca waaji àgg ci kër ga nammaat baat ya kon moom baat yaa ko dàqal alal ji Jibril feeñuwaat ko waxaat loola mu jox ko la des ci alal ji yëpp ba mu bi dugg ci kër gi yëratul benn jur ba mu agsee ci kër gi nag la ko Seydina Jibril feeñu ca melo wam ko xamee ndax moom yonent la xamal ko ne ko man la Jibril yàlla moo ma yabaloon ngir ma nattu la waaye wanaale malaaka yeeg jaam ñi ne sa alal ji li muy bari bari sa loxo la yam waaye sa xol bi yàlla rek ci nekk yow mi waaj a Tabaski nag xoolal ba xam alal ci sa xol ak sa borom ci sa xol ku ëpp position waaw ku nekk foo ko placé kenn ku ci nekk ne kem placement bi mu am ci yow noonu nga toll ci Tabaski yow képp yaa da nga ci xamee ba xam yow ci ndawalu nga toll wala yaa ngi am ay points ci Tabaski muy loolu mooy ibtilaaw maaliya bi muy nattu ci mbirum alal nattu nag ci mbirum nafsiya mooy li ñu tudd al ibtilaaw nafsiya mooy wàllu jëmm jismiya boobu it Ibrahima mooy deuxième examen bi nga xam ni ndax bii ma wax léegi BFEM la ci génnee école boobu deuxième bii nag ci lay génnee bac dooga ñëw ne ci doctorat bi waral Tabaski bi yaa ngi dégg bii nga xam ne nag mooy deuxième bi mooy nattu la ci wàllu jëmm mooy yàlla kenn ku ci nekk dana la ci jaarale moo xam feebar la moo xam wàññi kuy cër la moo xam nangam la moo xam nangam loolu ma nga daale woon Ibrahima ca ban koy dugal ci sawara sax ndax xam nga ni ba mu ñëwee yàq yëf ya nañ ko xamee histoire boobu ñëpp ko mokkal jurul wax waaye ba mu dikkee ban teewal ko xaalu faatu bi ala ahyuni naasi la'allahum yashhadun xaalu a anta faxalta haza bi alihatina ya Ibrahim xaala bal faxalu kabiruhum haza fasaluhum in kaanu yantiqun farajahu ila anfusihim fa qaalu innakum antum zalimun summa nukkisu ala ruusihim laqad alimta ma haulaai yantiqun xaala afa taxbuduuna min dunillah maa laa yanfaxukum shay'an wala yadurrukum uffin lakum wa lima taxbuduuna min dunillah afala taqiluun lum jur xaalu harriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'iliin xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim gis nga bi ñu ko dugalee ki sawara soosé ngir ba mu defee yooyu ma def ban ni comme moo yàq suñu yàlla yi ñu daal defar kàmb sawara sa ca gàttal na mu ruus ba dugal ko ci nag Seydina Jibril feeñu na ko fa yàlla nga koy natt ba xam jamono jooji jëmmi personam bi jëmmam ji ak yàlla boromam ku ko ci gënal te nit boppam da koo jege. waaw yàlla kay waaw. da ngi dégg bari na koo xam ne fi mu toll fu ko yàlla nattoo ci jëmmam. mu saalit premièrement mooy xelam du dem ci yàlla da koy jiin nit. am na ñoo xam ne bu ñu génnoon rajo Maodo fakk salu képp na liggéey nañ ma man gars yi jëkku nañ ma daal di woo nag seen waaja seetal samay mbir jamono jooju yow mi toll foofu xamal ni boo rendee xar mi da nga ko ëpp doole rek. képp te xar mi amul pexe waaye xar mi la ëpp taw ci yàlla yow yàlloo goo Tabaski ndax Ibrahima mi tax ñu Tabaski bind yi muy jàngale yow amagoo ko ndax koo xam ne yow loola dal nga jiñ ko nit ñi gaa yee ma cattu gaa yee ma liggéey bu yaram mi diisee sax nga seetlu say mbir te suñu borom nee na wa minan naasi man yaxbudullaah ala harfin fa in asaabahu xayru nit ma anna bi wa in asaabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi xasira dunya wal axira zalika huwal xusraan mubiin perte ñaari yoon te mooy jaam ñoo xam ne bu yëfi neexee nu sant yàlla necc di góorgóorlu waaye bu leen yàlla nattoo tuuti rek seen diine wàcc waaw da ngay dégg sakku naa xawma lu ma def yàlla nangam su borom yow mi toll foofu xamal ni kat maa teral doomu aadama rek moo tax ndawal gi xar mi moom lu ma ko tere nga rey ko waaye yow Tabaski woo de xaqiiqatan da ngay ndawalu rek
moo tax ndawalu gi nag bari na ci réew mi alaaji moo yaatu na de moo ëpp tabaski gi di ma ne moo ëpp tabaski waaye bari na daal ndawalu gi mooy sama classe gi yëpp nag dañuy ndawalu ndax philosophie yi ku ko jàngiwul ci tabaski yaa ngi dégg ndawalu nga gën a def ci tabaski leer nga wax sëñ Saliou gis nga nag natt boobu ci wàllu yaram gis nga bi ñu ko dugalee ci sawara si Jibril laa ñëw ngir natt ko xool ba xam jëmmam jeg yàlla ak li ko boppam di jege bu ko gënal mu ne ko waaw damaa ñëw ngir wàllu si la te xam na ni Jibril am na kàttan man ko wàllu mu ne ko ndax da nga ci am ndigalu sa borom mu ne ko déedéet yow kat da ngay xaritu bi yàlla ñun ñëpp mu may nu kàttanu ku toll fii nu man laa wàllu mu ne ko bàyyee ma ak sama borom hasbi rabbi yaa da ko lay sëkk daane ko wa ilayhi tawakkaltu man lu mu def ci man moo ma gënal ndax moom du def ci man lu gënul suñ borom na ca la waxee sawara sa ne ko doonal bardan wa salaam ala ibrahima téere yi nee nanu ñeen fukki fan la def ci sawara si 40 jours yeneen borom xam ne xam si ne yow man juróom fukki fan nga xam ne diggante 40 50 la minimum 40 maximum 50 jours la ca def ibrahima waxal boppam ni lim dund ci kaw suuf te ku gudd fan la amu ci fan yu gën a neex fan yam dundee ca sawara sa lu ko may mooy examen ba mu jëlee foofu mooy dafa amee bac mooy su borom natt nag ba xam ne ndeke moom jëmmam lu ko ci yàlla mën a teg lu mu diis lu mu mitti du saalit du def luñ koy xeebe du ko ne waxee te dana ko delloowaat ci boromam te du yàq taw itam diggam ak boromam te dana xam yàlla rek kay dogal kenn mënta lor ku dul yàlla kenn mënta jariñ ku dul yàlla ñëpp buñ àndoon bëgg laa lor te yàlla àndu ci mënuñu laa lor ñëpp buñ àndoon bëgg laa jariñ te yàlla àndu ci mënuñu laa jariñ tawhid jóge sax na ci xolam loolu moo tax suñu borom neexal dundam gi noonu yow mi waagi tabaski nag examen sa bopp ci loolu ndax yow bépp lor bu wàcc ci yow da nga koy delloo ki sa borom xam ne kenn mënta lor ku dul yàlla wala boo yow jàpp nga ne yow lu la xuusi rek gaayee la ko def moo ndax yow jàpp nga ni kenn mën na laa jëriñ ko dul yàlla loolu boo bu nekkee ci yow sa dund de neex na ndax doo yow da ngay yow noppalu nga rek léegi nag boobu mooy al ibtilaawu jismiya wala nafsiya léegi nag ñu ñëw nag ci ponk bi nag mooy al ibtilaawu al haqiiqiya nag bi war a tabaski nag mooy bi nga xam ne nag mooy natt bu mujj bi nag alaaja ma war a bii nag moo gën a métti te yàlla nee na ñun ñi tabaski ñëpp ci misaal ñun waa Sénégal nee na ku ciy borom kër ku ne tegal ki sa kanam def Ibrahima boo taxawoon position nooy def waaw reer sa doom ji de daane it ku ci soxna ku nekk di ndey tegal ki sa kanam Haajara boo doon yow boobu position ñu bëgg a rey sa doom ji nooy def te sa borom santaane ko daane ñun xale yi nga xam ne ñoo nekk way juri ku ci nekk taxawal di am Ismaahila ba xam yow bu doon yow lan sant sa baay mu rey la nooy def ku ci nekk nag résultat tontu bi la jox bi la sa bopp jox foofu nga tollu ci tabaski yow bu doon yow ni ngay def rek xamal ni yow fa nga ca toll noonu nga sañ a def xar mi bu la wóoree ni man gone gi ba doon tey may Ismaahila ñu diggal sama wóoju mu war maa rey ma nangoo na Ismaahila xar mi moom bu ma ko reyee tooñu ma ko damaa tabaski moo tax nangul na ma su ma wóoree ni bu doon man dama nangu naa ndawalu rek waaye nag naa góorgóorlu yow baay bi it bu doon yow ñu sant la nga rey sa doom te yàlla sant la ko da nga ko nangoo ni Ibrahima bu boobaa yow yaa ngi tabaski nag yow bu la wóoree ne nag ba tey des na it xamal ni ndawalul rek te góorgóorlu waat te xam ne àggugoo ci tabaski nga philosophie bi yow nday ji it ndax tey jii bu fekkoon sa doom moo taxawee Ismaïla yàlla digal sa borom kër muy bàyyam mu rey ko ndax da nga ko nangoo ni Haajara réponse bi nga am rek foofu nga tollu ci tabaski moo tax tabaski ak ndawalu ñaari bokkul la ndax lay yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum kasaalika saxxarahaa lakum li tukabbiru llaaha alaa maa hadaakum waaye alaaji moo da ni nattoo Ibrahima sax ci wàllu doom ji rey doom ji moo gën a métti Ibrahima yéen borom xam-xam yoo xam ngeen daa yéex a am doom te nit lu mu gën a yéex a am doom boo ko amee da koy gën a bëgg yenn ci borom xam-xam yi nee am na 120 ans doog a taawlu ñenn ñi ne amul werante ni 100 ans yi moom teg na ñii dem nañ ba 120 ans mu doog a taawlu yaa ngi dégg gis nga bi ko yàlla may doom boobay soxnaan si mu am muy Saarata mi ngi ci 99 ans moom it te ñoom ñaar doom amul ci seen diggante seen sëy bi def na juróom-ñetti fukki at yi ma sëkk amul doom yàlla nee na ci philosophie bi mu ko mayee doom philosophie boobu ci laa leen sante tabaski daane jàng leen philosophie bi gis nga ñor na yàlla ñor goo xam ne bu ko nettali woon benn yoon ci alxuraan rek mu doy waaye da koo nettali ci ay barab yu bari yu fasantikoo man rek teewlu naa ci ñetti barab yu bokkul te xam naa ne kaa ngi buñ ci teewlu beneen barab dooleel ma ko ci su borom nettali na ko ci suuratu Huud mooy ni mu ko mayee doom avant ma koy sant rey gi ngir nga xam ni circonstance mitti na ngir bëgg nu jàng ko ci bu dee ba ca Huud moo tàmbale ci wala xad jaat rusuluna Ibrahima bil busra xaalu salaaman xaala salaamun falamma labisa an jaa bi hijri xaniis ba aaya ya jeex bu dee ba nettali bi mu demaat ci suuratu hijri labbaliwaat ko boobu moo tàmbale ci wa nabbihum xan day fi Ibrahim isdaqalu alayhi fa qaalu salaaman xaala salaamun xaala inna minkum wajiluun xaalu laa tawjali inna nubashiruka bi xullaamin alim xaala abasartumuni xala am masaniyal kibar fu ma tubasiroon ba mu jeex waaye bi ma ci bëgg a indi mooy bi mujj mooy mi ngi ko nettalee ci Zaariyaat
ñëwaat ni yonente bi hal ataaka hadiisu dayfi Ibrahima al-mukramin isdaqalu alayhi fa qaalu salaaman qaala salaamun qawmun munkaruun faraaqa ila ahlihi fa jaa bi hijrin samin fa qarrabahu ilayhim qaala alaa taakuluun fa awjasa minhum xiifa qaalu laa taqaf wa bassaruuhu bi qulaamin aliim fa aqbalat imraatuhu fi saratin fa sakkar wajhaha wa qaalat hajjuusun aqiim qaalu kadaalika qaala rabbuki innahu huwal hakiimul aliim ba ay ya jeex waaye alaaj moo da bi ko yàlla may doom yebal Jibril ci xissa yi yëpp ma wax mu ànd ak délégation ba dikk na ko suñu borom nee na li nga toog 120 ans amoo ko te bëgg ko mi ngi lay bëggale ne dana la ko may muy doom ji góor waa ngi dégg fekk boobu suñu borom def na ci xelum saarata beneen bind ngi nii nag boo xam ne nañ ko jàng saarata mi aawo bi sëy ci kër gi 99 ans amut takk ndeer moom la yàlla def ci xel mi bind boo xam ne ku dib jeeg ku ne tey sëy suñu borom neen bàyyi ci xel mooy lan daa xëy ne maa Ibrahima man de amoon naa proposition bu ma lay proposé mu ne ko loolu moom mu ne comme boobaa léegi ñi ngi sëy te amuñu takk ndeer te yow missionnaire nga na da ngaa yor mbirum yàlla te doom dana mottali mission na dégg nga Sakariya sa ba mi ñaan loolu la wax rabbi habli waliyan min la wala rabbi habli min ladunka waliyan rabbi laa tasarni fardan wa anta xayru waarisiin yow yàlla maa ngi la ñaan hunaalika da'a Sakariya rabbahu qaala rabbi habli min ladunka surriyatan tayyiba innaka samii'u du'aa mooy koo xam ne day mottali seen yéene yarisu nii wa yarisu min aali yaquba mu ne ko te boo amee doom dana mën a motal mission bi soxna see wax ak moom de ma amoon proposition mu ne ko looy proposé mu ne ko suñu jànq bii Haajara jànq la woon ci Saarata muy jànqub soxna ma Ibrahima dama lay proposé nga takk ko ndax moom xam na situation kër gi ba noppi kon du changer sa programme te boo ko takkee mën naa am nga am ci doom te doom jooju ëllëg mu mottali sa mission lu jafee ngoog déet moom yombul soxna see proposé borom kër gi takk jànq bi suñu borom nee na yéen jéeg yi ci kër gi di sonal seen borom kër yi ci jëndal moom tabaski ana sa moom tabaski yéewalu góoma sa moom tabaski nee na xool leen position Saarata ba xam du ngeen ca def problème a ngoog de na bu rëy yaa ngi dégg ndax du ngeen ca def ndax àggugu ngeen foofu yaa ngi dégg nee na bari na koo xam ne bëgg naa am doom ci kër te amagu ko ndekete doomam sax mi ngi ci wujjam mooy bu amee wujju ci la suñu borom di dogalee doomam ndax ba Haajara ñëwee mu takk ko def proposition boobu moo Ibrahima ci la délégation Jibril bii dikk ci ndigalu yàlla ci aay yii ma la wax dikk na ko yàlla nee na bégale ne la doom daal di dogal ñaareel boobu mu takk muy Haajara nga xam ne moom moo jur Ismaahila mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaareel boobu mu takk moo njëkk a wann amug leer moo jur Ismaahila ab taawam moo waral tabaski mii waaye gis nga yàlla ko mën a fay la loo yéene moom ngay am gi nga soxna soo si jàppoon ne mënatut a am doom ndax 99 ans la toll kon mën a pause na waaye yéene na borom këram bi mission am jàll ba mu takkuloo ko jànq bi ngir mu am ci doom kon yéene jaar rafet waaye innamal a'maalu binniyaat yàlla yéene lay fay wa innamaa likulli imri'in maa nawaa moo tax ca déwén sa rek la ëmb moom it jur Isxaaqa ci miracle yàlla ndax jàpp na waratu ko am yaa ngi dégg moo tax su ma innahu huwal hakiimul aliim ci mu'jizaat yi la xaaral yaa waylatee aalidu wa ana hajjuusun wa haazaa ba'lii shaykhan mu ne ko garaawut ndax inna haazaa la shay'un ajiib qaalu ata'jabiina min amrillah rahmatullahi wa barakaatuhu alaykum ahlal bayt innahu hamiidun majiid alxuraan wax na ko suñu borom may ko doom waaye seen doom jooju nag ñu taawloo mu Ismaahila ndax mooy taaw ba la ko dëggal alxuraan la ndax bi alxuraan ne wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquuba dañaa teg naafilatan ñun yàlla ñoo ko mayaat Isxaaqa ak Yaquuba def ko muy ndolleen ci lu wér ndolleen nag foo ko dégg am na lu jiitu alaaji moo di ma ne la ma dolli la daa am lu ma la njëkk a jox ki la joxagu dara du ne la ma dolli la moo tax bi yàlla ne bi ma ko joxee Isxaaqa muy ndolleen ci lañ xam ne kon Ismaahila jiitu woon kon Ismaahila moo tax ñu doon werante naan ku mag léegi amutul werante ne Ismaahila mag na alxuraan moo arbitré wa kullan jaxalnaa saalihiin ki suuratul anbiyaa kooka nag moo dem ba màgg doon xale bu góor nuuru nubuwwati gi nekk ci moom tax mu neex a bëgg soppeef doon ko taaru alxuraan yi bàyyi ko ba mu doon ko yaakaaru falammaa balaga ma'ahu sa'ya qaala yaa bunayya innii araa fil manaami annii asbahuka fanzur maasaa taraa qaala yaa abati if'al maa tu'maru satajidunii inshaa Allahu mina saabiriin falammaa aslamaa wa tallahu lil jabiin wa naadaynaahu ay yaa Ibrahim qad sadaqta ru'yaa innaa kazaalika najzil muhsiniin inna haazaa lahuwal balaa'ul mubiin wa fadaynaahu bi zibhin aziim wa taraktnaa alayhi fil aaxiriin salaamun alaa Ibrahim walaay ndeysaan mu xëy nag ni ko rey xam nga ni Ibrahima yónent la mënoon naa yebal Jibril kon du ko werante waaye lu tax mu jaare ko ci gént gis nga natt bi ni mu sewee xam mënoon na ne Ali daal gént la rek ndax yàlla moom comme man am naa possibilité bu may wax yu ma yebal Jibril ndax ci ulul asmi laa bokk wala wax yu fil jamihi kaana fil manaam illa ulul hasbi saradidal anam ci mawaahibul qudus ulul asmi moom dañuy gis yonent yàlla Jibril directement mën naa ne yàlla nee na mënoon na ne bu yàlla bëggoon ma rey sama doom ji Jibril la yebal gént moom daal gént la Iblis sax ñëw na ne ko moo génteey yow gént moo
moo tax sax mu sànni ko juróom-ñaari xeer yooyu ñu sànni ci jamra Iblis dem na ci xelum Haajara ndey ji ne ko da ngay seetaan ñu rey sa doom ji bàyyam naan daa génteey moo gént ci ngay caaxaan yow nga toog at yi nga at amoo doom ngay caaxaan ci gént ñu bëgg a rey sa doom ji kooku yi jël ay xeer sànni ko ne ko yàlla na ma musal yàlla musal ci yow ndax yàllaa ko digle mu dem ca doom ji dugg ci xel mi moo yow ni nga taaroo xale bu góor bi nga doon nii xoolal sa jamono nga nar a xoole ban rey la ci ay génteey waaw gëmul sax gént waaw xam nga ne Iblis moo bon Ismaayila jël ay xeer sànni ko ne ko yàlla na ma yàlla musal ci yow sama baay lu ko yàlla digal ci man neex na ma sa tajiduni insha Allah mina sabirin xam nga bu ñu demee jamra ñetti juróom-ñaari yooyu moom la ñuy defaat ñun ñëpp ci ñuy def aj Makka ñetti juróom-ñaari yi mooy juróom-ñaari xeer yi Ibrahima ya juróom-ñaari xeer yi Haajara ya juróom-ñaari xeer Ismaayila ya ngir lan bëggoon a yàq mission Tabaski moo tax Tabaski philosophie bi rëy na waaye gis nga yàlla nekkate Ismaayila dee ñoru ko waaw du programme déedéet du programme nekkate Ibrahima ñàkk doom it du programme Haajara ñàkk doom du programme programme am mooy lan yëg na ni comme yéex na noo am doom bëgg nañ ko ba doom ji am na position ki seen xol position boo xam dañ koo bëggeel goo xam ne kawe na te na ko ku ne natt ki sa bopp rek ni nga bëggee sa doom rawatina doom joo yeex am te bëggoon koo am te suñu borom daa fiir ci xolub jaamam bu mu bëgg wala rawatina jaamam bi boo xam da koo jox mission nga xam missionnaire la kooku du bëgg bokk ak xolam ak dara ndax nee na du ma bokk ak xolub jaam bu ma gëm ak dara ci xolam su ma duggee lu ma fekk génn moo tax dégg nga addi sint yàlla ma xam mu ni isaa ahaballaahu habdan ibtalaahu forcément am na ci beneen riwaaye ba ca dolli sax fokk nag ñëw fokk mu ñëw benn riwaaye ba nee na fa in sabara ajtabaahu fa in radiya astafaahu su ko muñee suñu borom fal ko waaye nag su ko nangoo nag mu nekk ko suñu borom ñoqali ko mooy xawaasil xawaas yaa ngi dégg kon gis nga nattu ba mu rey loo ko li tax nga xam ne rey ko du programme am mooy bi mu tegee paaka ba nag ba jàpp ne nag renni na doomam bi mu noppi am xar la gis mu dee waaw yàlla nag yëg na ni kon léegi rey na Ibrahima rey na doomam ci xolam yaa ngi dégg léegi xol bi position bi ci doom ji amoon ba bëgg a ëpp position bi yàlla am ci xolam te yàlla loolu nangulu ko benn jullit bu ngëmam wér foofu nag natt bi xam nga lan la natt wàllu xol la mooy pas-pas bi xaqiidiya bi ma lay wax mooy li ñu tuddee ibtilaaul xaqiidiya nag mooy ñetteel bi mooy alxuraan am na fu mu ko tuddee foofu nee na yooyu nattu examen boobu wàllu xol la wàllu bëgg yàlla xam nga alaaj Maodo gëm yàlla ak bëgg yàlla ñaari bokkul la gëm yàlla départ la bëgg yàlla mooy arrivé yàlla ki ko gëm wóolu ko mooy àgg ci sopp ko moo tax nga dégg yonent yàlla maa mi def ci hadiis bi laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min maalihi wa waladihi wa naasi ajmain aw kama qaala ak wa fi riwaaya dégg nga kenn ci yéen du gëm hatta li fi yëg àggul te hatta kon àgguwaay la kon kenn ci yéen du gëm départ ngoog li fi yëg àggul ci sopp ma ba ma gënal ko lépp ak ñëpp kon gëm départ sopp yàlla nag mooy dem bay li ngay defal yàlla wututoo ci intérêt bu ni la woon sax sawara nga jëm du tax mu wàññeeku bu ni la woon àjjana tëj na du tax nga wàññeeku yàlla nga bëgg ba di ko màggal yow li nga koy jaamuwutoo ko sax ngir am tiyaaba ak nangam mooy da nga bëgg yàlla dimension bu kawee la nag ndax bokkut Sëñ Tuubaa ngi wax ci Masaalikul Jinaan di wax ne ñetti xeeti jaamu yàlla moo am ñu ne ko ban ak ban la mu ne wustaahu an tahbuduhu bi jiitu sax mooy xuliyaahu an tahbuduhu ijlaala wustaahu an tahbuduhum tisaala waaye nag duniyaahu an tahbuduhu ka hubbi jannati nahimi aw dafi liqaab bu kawee bi ci digg bi bu suufe bi bu kawee bee kawe bi ci suufa suuf mooy kii jaamu yàlla nee na ngir bëgg ay tiyaaba moom daal day jaamu yàlla ngir bëgg a dem àjjana di moytu tere ngir ragal sa wara kooku nag la muy def baax na lool ndax yàlla digli na ko waaye kooku jaamoom nga daa suufe ndax bu ko wóoru ni sawara moom tijji nañ ko te tëj nañ àjjana lu mu defati lu nekk suñu borom xëy na ne ko loo mën a defee sawara rek di àjjana moom tëj naa ko day bàyyi jaamu ga ndax danaan jaamu lakk jaamuwul lakk parce que amatul ci intérêt deuxième bi mooy kii nga xam ne weesu na loolu waaye day jaamu yàlla ngir xam ne yàllaa ko digal mu jaamu ko te ab jaam la bu war a jaamu yàlla yaa ngi dégg dafa nangu ak jaam booba nag ba ko kawee nag mooy kii jaamu yàlla ngir màggal yàlla sopp yàlla suñu borom nga xam li muy def léegi da ko neex bànneex la ci moom boobu nag examen boobu nag ci la yàlla examen maam Ibrahima mooy du ma nangu nga bëggandoo ma ak dara man rek ngay bëgg ma gënal la lépp ndax woowu melo mooy dëgg tawhiidu yonente te yéen ñëpp julli ñi sax ci laa leen woo kenn ku ci ne kem li nga ci mën a am na nga ko ci am te doyloo ko la nga ci amagul nga góorgóorlu ci wuti ko wa minan naasi may yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbuunahum ka hubbillah wallazina aamanu nag ashaddu hubban lillah gis nga ashaddu hubban lillah gaa yi gëm yàlla ñoom yàlla lañ gën a sopp ci lépp lu dul yàlla gis nga bëgg yàlla moo gën a tar gëm ak sopp ñaari bokkut la gisoo fële ci la koy nettali la koy gën a leeral xoolal Maayida suñu borom ni yéen gullit ni yaa ayyuhallazina aamanu loolu du ñuy gëm yaa ayyuhallazina aamanu kon am nañu imaan man yartadi minkum han diinihi bu ngeen déng-déngee ci seen diine ji yéen waa imaan fa sawfa yaatillaahu bi qawmin waaye ñoom nag yuhibbuhum
wa yuhibbunahu asillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yaxaafuna lawmata laa'imin waaye zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallaahu waasi'un aliim. yéen ñi gëm ba noppi kon imaan a ngi fi. su ngeen déng ki seen diine ji ma indi ay gaa yoo xam ni dañuy bëgg yàlla bëgg leen ñii duñ yem ci gëm rek. boroomi cofeel la ñuy doon. ndax yéen li leen dal ba tax ngeen découragé ci seen diine ji. yem ci imaan doo nga leen ko teg. ñoom nag li tax ñu di ca mucc mooy seen imaan daa àgg ca njobaxtal la mooy dañoo am mahabbatul ilahiyya. moo tax ñoom dañoo bëgg yàlla bëgg leen loolaa tax kun bokkal pas-pas dañuy toroxlu ci sa kanam waaye kun bokkulu pas-pas ñoo raw gaynde ci sa kanam. dañuy jihaat ci yoonu yàlla wi ñoom nag gis nga niñ bëggee yàlla ak ni ñuy jaamoo yàlla faale wuñ ci ku leen yedd faale wuñ ci ku naan leen nangam ak di leen saboté suñu borom nag na mu ko tëjee moo lay xamal ni dimension Tabaski kawe na philosophe bi ne dani wii xeetu melokaan nag nga ne la luy jóge ci yàlla saalika fadlullahi waaw yuutiihi man yasaa moo koy jox ko neex. moo tax alxuraan di wax inna lazina yaqudduuna aswaatahum hinda rasulillah ulaika allazina imtahana allahu qulubuhum li taqwa gis nga imtahana allahu qulubuhum kon bii examen wàllu xol la mooy sa cofeel ci yàlla la ñuy xool qulubuhum li taqwa kon imtahana bii du imtahana maliya du imtahana nafsiya waaye imtahana xalbiya la imtahana allahu qulubuhum li taqwa lan yanaala llaahu luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum yaa ayyuhal laziina aamanuu izaa jaa'akumul mu'minaatu muhaajiraatin famtahinuuhunna allaahu a'lamu bi iimaanihinna imtihaana boobu nag mooy Tabaski moo tax bi mu rendee Ismaayila déedéet bi mu rendee xar mi jàpp ne rendi na Ismaayila xam nga daa takkoon bëdi kon moom jàpp na ne doomam lay rendi yaa ngi dégg waaye bi mu rendee ba noppi nag ba tekki bëri la gis ne doom ji deewut mu gis fa sax am xar yaa ngi dégg léegi nag doom ji dee na ci xol bi ndax bi mu koy rey rek la yëg ni ñàkk na doom moo tax cof place bi mu amoon ci xol bi amatu ko waaw day am lu départ génn na loolu la yàlla soxla woon wa afdalul xisaali hubbun fil jalil wa fi rasuli hibbihi ni'mal xalil sin taay wax loolu nee na cër bi gën a rëy mooy yàlla may la nga sopp ko moom dong akub yonentam ko ko am yaaraw al hubb xayru maa li sax sinu hiba walaw ka misli mil il addi sahaba borom tubaay wax dafa wax ni li yàllay mayub jaamam la ca gën a rëy mooy mu may la cofeel sa digg ak moom nga bëgg yàlla ba yàlla gënal la lu dul yàlla nga xam ne lépp lu mënoon a taxaw ci sa kanam ba ci sa bopp ba ci sa alal ba ci sa njaboot yàlla taxaw yàlla ngay def priorité bi ka àgg foofee nee na mu ëpp ab cër ci jaam ñi boobu cër nag mooy cëru Tabaski moo tax Tabaski jafe na de lool suñu borom nee na yéen ñii Tabaski ñëpp nag xool leen seen bopp foofu mooy seen digg ak seen borom nan la def ak seen digganteeg jaam ñi seen digganteeg xar mi seen digganteeg nangam ndax yàlla ngeen gën a sopp ci lépp dimension boobu Ibrahima nekkoon mooy fexe ba sa xol bi ku dul yàlla bu mu ko occupé na ci yàlla féete kaw dem nga xam ne looy defati sax yàlla nga cay wut looy defati sax ngërëmul yàlla nga cay sàkku waaye wutatoo dara ngir dara nga xam ne fii nag boo fa àggee sa dund neex na dootoo saalit dootoo am naqar defe ne nit ñee la ko teg yaa ngi dégg dootoo tiit na da ngay xam ne kenn mënta lor kenn mënta jariñ ku dul yàlla yaa ngi dégg maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli yaa ngi dégg boo ci tollee da nga sa dund day tranquille ba noppi it Tabaski da nga koy defee ak teeg bakkan da ngay def li nga man loo mënul nga bàyyi te xam ne it yàlla teggul ko mënut te ñu ko mënut sax ci réew mi ñoo ëpp ñu ko man ndax aada jee ci dugg kese ndax kin jàpp ne moo ko man téere yi d'accord nañ ci ne mooy ki nga xam ni li muy Tabaski mën na koo denc 6 mois te du ko soxla ko moo tax alaaji moo def philosophie bii nag mooy nattu kon nattu kenn ku ci nekk kon natt ci sa bopp mooy suñu borom nii mu nattoo Ibrahima la ko tàmbalee ci première école ba muy BFEM ba deuxième ba muy bac ba troisième ba muy doctorat ba muy rey doomam ji ca alalam ja ca jëmmam ja ba ci rey doomam te kenn ku ne sa doom daa sori ci yow sa doom mën na laa gënal sa alal ndax kenn ku ne sa alal yéene nga ko say doom sa doom mën na laa gënal sa bopp ndax ñun ñëpp ku ci nekk bëggoo kenn gën la waaye nangu nga sa doom gën la waaw am ñëpp benn la rek waaw bëggoo kenn sutlew fan waaye ñun ñëpp nangu na suñu doom sutnu fan yaa ngi dégg kon kenn ku ne sa doom moo la gën a sa bopp gënal la sa alal moo tax examen bi moo gën a kawe mooy sa doom moomu ndax yàlla dana la ko gënal ba li yàlla santaane sa digg ak moom bu sa doom taxawee ak sa bànneexu doom mën nga koo éliminer teg santaane bi yàlla suñu borom ne yéen ñëpp nag philosophie Tabaski ngi nii natt leen ki seen bopp ba noppi kenn ku ne ni nga ci toll noonu nga toll ci Tabaski kese ni nga ci toll nag mooy sëg Tabaski boo ca toll nag da ngay ndawalu rek moo tax bu ñu yem ci ndawalu rek waaye nan àgg nag ci jàng bindi Tabaski ci sunu bopp
egg sa nekk suñu bopp xool fi ñu ci toll suñu digg ak suñu borom moo tax yàlla na ko yàlla dimbilee amiin yaa rabbal defal na ci tawféex amiin ba noppi yombalal tabaski gi ñi koy wut ñëpp nag amiin yaa rabbal te dimbali nu ban xàmmee aada ji ak sunna ji wallaay ndeysaan ndax buñ ko defee rek mu daal di woyof wallaay te nu weesu ko àgg ci te weesu ko ak jàmm suñu borom boole nu nangul amiin yaa rabbal alaaji moo daal lii mooy bind bi nga xam ne mën nañu ko jàngale tey gis nga bu ëllëgee ñu jël yeneen yow li nga def nii daf maa neex lool ndax moo tax dama laa bàyyi nga dem daanaka ñaari yoon laa dugg ci waxtaan parce que xamoon naa ne su ma la bàyyee da nga fi wàccee xam-xam te it bi ma lay déglu ay alxuraan booy jàng maa ngi firi ci sama xel jërëjëf te ni ma koy firee ci sama xel daanaka doon nga koy waxee alhamdulilah ndax ak mandaxle gi nga mandaxle ay alxuraan itam maa ngi ne tekk nag di la bàyyi xel rek waaye leen lu ci ne teg nga ko ci yoon alhamdulilah mahabba bi nga wax ci yàlla ak sawxa bi nga wax ci yàlla maanaam nga xam ne nihaaya bi mooy fokk nga bëgg yàlla al iman bi nag mën a nekk départ départ la waaw mais nag booy àgg moom mahabba ngay àgg daanaka nag il faut nga am mahabba bi ak ni ko sëriñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan lépp maa ngi dégg nga koy jàng moom solo lool philosophe falsafatul Iidul Adha bi nga indi itam ak ni nga ko waxee ci Ismaïla fa nga ko jaar ci Ibrahima ak natt yi am benn bu ci nekk tabaarakallaahu ahsanta rafetal nga alhamdulilah ci loolu nag maa ngi lay sant di la gërëm waaw xanaa nga may ma rek bala ñoo daaneel waaw genn kàddu goo xam ne damay sant soxna Aïda Saliou moom Serigne Bekk sama sang bi am nga ci sañ-sañ te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér amiin yaa rabbal di ko ñaanal wattaayu tabaski wi mu weesu ko ak jàmm ak salaam waaye wattaayu màggal gi mu weesu ko ak jàmm ak salaam amiin yaa rabbal te su borom doole ko kàttan ak tawféex ñu ngi koy sant bu baax tey nuyu nag mboolem ñiy topp sa jotaay bi amuloo morom maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant cantaakun yëpp itam ñoom samay xarit la ñu baax lañ yàlla yàlla jàppale la yàlla yàlla defal ñu sutura mbokk yi kon nag insha allahu beneen alxames laa ñu di kat ci beneen gan ci tabaski gi lañ doon wax ndax tabaski daanaka mooy actualité bi mooy prétexte bi mu di sunna boo xam ne bi sunna mu akkat la bu dëgër la këcc boo xam ne ñu ngi ko jëgale ci suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam di abul anbiya yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm yàlla yàlla defal ñu sutura wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf shukran lak shukran lak ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا